juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukkee ñenn ci waa F24 nag daw wutali cité kër góor gi ngir jàppal tànk Ousmane Sonko ñoom nag li ñu bëgg mooy barricade bi nga xamante ni takk der yi def nañ ko ca buntu kër makkaan bu Ousmane Sonko ñu daal di ko fay jëlee nu mu gën a gaawee di ngeen déglu ci biir xibaar yi kàddu yi Guy Marius Sagna. blocus boobu ñu def ca makkaan bu Ousmane Sonko nag ba tax ndaw ñi nag mer bu futt la ñu def ba war a ñu daal di rek lakk ñaari bus Dakar dem dikk fële ca Liberté 6. téeméer ak fanweer ak juróomeelu édition bu pèlerinage marial bu Popenguine nag askan wu chrétien yi nag rawatina ñu nekk ci biir réew bu Sénégal ñu ngi koy màggal niki tey suba nag lañ doon amal messe ba ki fa teewal gouvernement bu Sénégal di jëriñ ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome moom nag ñaan na ña nga xamante ne ñoo ŋànk diine ji ngir seet ab yar ñu gën ci farataal li nga xamante ni moo di doxalinu ndaw ñi ndaxte jamono ji nemmeeku nañ ay yàq yu métti ya nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir réew mi. mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu leen ko doon junjee ca bopp ba rek lañ koy doore ñi fay ca F24 moom ñoo rek fas yéene jàppal tànk Ousmane Sonko mi ñu indi niki démb fii ci diwaanu Ndakaaru këram nga nekk sa cité kër góor gi nag takk der yi dañoo fees dell ci laata ngay am accès foofu ba tax ñoom nag ñu bëgg daal di rek dem lever blocus boobu. Guy Marius Sagna kenn la si ñoom yëkkati na si ay kàddu naka noonu Djibril Sonko nekk deuxième adjoint au maire bu Ziguinchor ñu teewlu leen si kàddu yi suñu naataango yan fay yebal ca boobule gox. na askan wi génn li ñu teg président Ousmane Sonko du dëgg du yoon ñu ngi salfaañe ay àqam ak ay yelleefam. constitution bu Sénégal moo ne képp kuy Sénégal am nga sañ-sañ dem fu la neex ci Sénégal ñu salfaañe àqam boobu ñu naan déet ñu jàpp ko teg ko ci résidence surveillée te amuñu kayitu juge buy wax ne il est en résidence surveillée donc ñoom ñoo nekk dans l'illégalité ñun nag ñoo war a génne Ousmane Sonko ci lii blocus bii dafa war a jeex séquestration bii dafa war a jeex fii nag Sénégal nekkuñu ci réewum jaam président Macky Sall du suñu buur président la mooy moom président Macky Sall ak yelleef moo ko sut constitution du Sénégal moo ko sut donc dañoo war a respecter droit wu président Ousmane Sonko lii troisième mandat jaru ko. dinañu xeex li ñu yoon may dinañu xeex ba ñu libéré Ousmane Sonko bu soobee yàlla li Macky Sall bëgg ci Sénégal du sotti Sénégal réew mu liberté la réew mu liberté démocratie la donc ñun fi mu ne nii ci xeex la ñu nekk te bu soobee yàlla dinañu xeex ba ñu am ndam te incha allah dinañu am ndam parce que c'est le moment de libérer le Sénégal il faut que askan Sénégal bi yëpp xam ko c'est le moment de libérer le Sénégal. na waa askan Sénégal ñëw ñu xeex ñu libérer Sénégal il est hors de question ñuy bàyyi ñuy séquestrer Ousmane Sonko ci loo xam ne teguwul ci benn dëgg parce que pour séquestrer une personne il faut que juge bi joxe ordre boobu pour ñu séquestrer une personne. ci jooju jamono sax nga xam ne takk der yi dañu tere rek ña fare ca F24 ngir ñu accéder rek ca makkaan bu leader bu Pastef di Ousmane Sonko kenn si ñoom sax di Aline Sané bokk ca Y'en a marre naka noonu ca membre ci F24 jot nañ ko teg loxo ca jooju jamono ndaw ñi nag mer bu futt la ñu def ba tax ñu daal di lakk rek lu toll ci ñaari bus Dakar dem dikk ca Liberté 6 ñoom ñi le nag mer bu futt la ñu def ginnaaw bi ñu tegee loxo seen njiit di Ousmane Sonko indi ko ci diwaanu Ndakaaru ca caravane bi nga xamante nag fas yéene ko woon a amal dippee ko caravane de la liberté dégale ko Ziguinchor jëm ci fii ci Ndakaaru moom nag ñu ngi ko teg loxo ca diwaan bu Koungheul. ci teg loxo gi ñu ko teg loxo nag niki démb ca diwaan bu Koungheul bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome moom mi la nag démb ci RTS xam na ne fekk nañ ci ndamaaru Ousmane Sonko ay arme blanche naka noonu ay pistolet ak ay lance-pierre ak yeneen yu ni mel Cheikh Tidiane Thiam ci ay leeral. njiital Pastef bi di Ousmane Sonko yóbbu nañ ko ca dëkkuwaayam ci cité kër góor gi démb ci dimanche gi ginnaaw bi ko élément wu GIGN yi jàppee ca Koungheul. njiital Pastef bi tàmbali woon na ab caravane bi mu dippee Liberté pour dellu si fii ci Dakar ginnaaw ba mu jugee Ziguinchor jaar Kolda mbooloo mu takku ñoo ko toppoon ci ay gox yu bari loolu tax na ba jëwriñ ji yor kaaraange biir réew mi di Antoine Félix Diome artu ko pour mu bañ a indi jafe-jafe askan wi teg ci mu sànjaafu ko ngir mu dëppoo ak li yoon tëral ci ab xibaar bu génn ci samedi gi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai bi ginnaaw bi ko takk der yi jàppee yóbbu ko ca këram Antoine Félix Diome fësalaat na ci journal bu RTS ne opération bi dafa dëppoo ak li nguur gi war a def ngir aar kaaraange biir réew mi
ak sàmm nit yi ak seen alal. bi jàpp bi di am njiitu Pastef bi mi ngi àndoon ak ñenn ci ñoñom garde corps am ak chauffeur am ñoom ñi nga xam ne gendarmerie dañu leen mujjee yóbbu ca section recherche bu Kaolack. takk der yi fekk nañ ci oto bi ay ngàndaay yu ko demee ni ñaari pistolet ak ay arme blanche. ginnaaw loolu procureur bu Kaolack tijji na ab enquête ngir leeral mbir yi. doomu aadama nag yu ñu ràññeegul ba léegi fan la ñu bokk ak ñan la ñu doon ñoo daal di rek song naka noonu lakk ni ki démb ci guddi bi ay 3 heures du matin daal di jot rek leel di Ndamaaru Jator Mbay mi nekk responsable politique alliance des forces de progrès AFP naka noonu bokk ci coalition bi la di Benno Bokk Yaakaar moom mi leen nekkoon fii député daal dina rek njott ne yooyu jëfu ñaaw te jógewul ci kenn lu dul ñi nga xamante ne rek lu ñu jóg ci menacer rek dinañ attaqué yenn ci ay këru acteur politique rawatina ñi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar nag lum si mënti doon moom mi la dee xam ne ne police scientifique bi ñëw na ci boobule mbir ngir def ay prélèvement tab enquête nag daal nañ ko ubbi ngir mën a indi ay leeral ci boobule mbir naka noonu mën a teg loxo ñi def yooyu jëfu ñaawteef dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatu suñu yeneen jotaayu xibaar. leneen ci ay xibaar gannaaw ëllëg ci àllarba ji fanweeri fan ak benn ci weeru mai atum 2023 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba daal di jotee rek dinañ door campagne de recensement jëm ci wàllum lieu de commerce yi bu ñu sukkandikoo ci jëriñ ji ñu dénk wàllum commerce consommation petite ak moyenne entreprise moom mi la di Abdou Karim Fafana moo xam ne lu ni mel boobu leen ak recensement dinañ ko doore fële ca marché bu Tilène fare ca diwaanu Médina solos loolu nag ñu ngi koy amal rek ngir mettre à jour cartographie jëm ci wàllum lieu de commerce yi maanaam fi nga xamante ni fépp njënd ak njaay dina fa am ci réew bu Sénégal amal yooyu les recensement nag ci terrain bi bokk na ci ndaw yi sóobu woon rek ci li nga xamante ni moo nekkoon recensement xëyu ndaw ñi waaye naka noonu ñi nga xamante nag ñoo ay agent fare ca direction du commerce intérieur ñoom tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo war yor wàllum saytu gi jëm ci yooyu les activités lu ñeel phase bu njëkk boobu les activités nag lu toll ci fanweeri junne ci ay bërëb yi ñuy amalee njënd ak njaay fii ci diwaanu Ndakaaru nag fas yéeneen fa teg seen tànk rek ngir ñeel wàllum visite tax jëwriñ ji ñu dénk wàllum njënd meek njaay mi di ñaax naka noonu di ñaan képp ka nga xamante ne nag yor nga boutique grossiste ak yu ni mel nga yombalal ndaw yooyu seen liggéey ba ñu amal ko ci anam yu mucc ayib. ñu àddu wax ci leneen ni ki barki démb ba tey nag ñi nga xamante ne ñooy chrétien yi nekk ci biir réew bu Sénégal jubali rek dëkk bu sell boobu di Popenguine ñeel téeméer ak fanweer ak juróomeelu édition pèlerinage marial bu Popenguine ni ki tey nag ci suba gi bi ñuy amal cérémonie officielle bi ki leen di Antoine Félix Diome teewal na ca boobule ndaje ngir représenter rek gouvernement bu Sénégal ci ay kàddoom nag mu ngi ñaax naka la ñuy def ba yaru diine law ba nga xamante ne askan wi ndawatina ndaw ñi dinañ am ay éducation bu baax maanaam yar ak teggin ñu teewlu ay kàddoom. Cette 135e édition du pèlerinage. maa ngi rafetlu bu baax teew ak yéen fii ci Popenguine ci 135e pèlerinage bi nga xam ne dañ ci màggal kàddu suñu borom rawatina fii ci sanctuaire bu bees bi nga xam ne nguur gi moo ko financé ci programme bu bees bi ñu teg ngir beesalaat cité religieux yi. Monseigneur Benjamin Ndiaye, yéen évêques yi yéen prêtres yi yéen ndongo yi maa ngi leen di xamal ne situation réew mi fi mu tollu critique na lool. nañu gën a bëggante suñu biir te njëkkee ko ci kër yi nañu defaraat jikko yi nañu naatal xol yi nañu wormaal kàddu yi ndax loolu moom lañ fondamenté suñu réew. nañ gën a naatal xol yi joxante cër kenn ku ci nekk ñu jox la sa àq ak sa yelleef teg ci di dimbalawante suñu biir lépp lu ñuy def rekk nañ ci jiital valeur morale yi. maa ngi leen di gërëm yéen waa église bi ak mboolem këru diine yi nekk ci biir réew mi ci seen mbooloo nekk benn ak digle yu baax yi ngeen di def jëm ci société bi. La patience et la préservation des engagements de vie commune. xibaaru biti réew yi dinañ dem ca diwaan bu Nigéria ak Buhari mi nga xamante naka waat na ni ki tey naka noonu ca Uganda foofu nag ab loi bu yees lañ fa daal di rek samp ngir AF sëy diggante borom ñaari tur yi dinañ ko jeexale fële ca diwaan bu Turquie ak
ak Erdogan bi nga xamante nag moo jël raw gàddu ga ca jongante njiitu réew mañ doon amal ca ñaareelu tour ba ki ñu jàngatal loolu yëpp Astou Balde lay wuyoo ñu teewlu ko. ñu tabb ko njiitu boppu réew bu Nigéria ci février bi ñu weesu Bola Tinubu waat na niki tey nu muy jiite réew ma maanaam prêter serment waaye ci jamono ji Bola dina jiite Nigéria ci anam gu tar lu ko waral bokk na ci ab économie bu sooxee ak ñàkkum kaaraange ci fànn yépp. Bola Tinubu jiite réew bu ëpp doomi aadama ci Afrique ginnaaw Muhammadu Buhari ci teewaay ci ñenn chef d'état africain yi xamle rek dina taxawu réew bu Nigéria ci lu soxal def liggéeyam nu mu gën a baaxee ci jub ak jubal ci lu constitution bi digle ak lépp luy jëmloo kanam réew bi di Nigéria. njiitub réew bu Uganda di wuyoo ci turub Yoweri Museveni dëggal na loi bii di xeex lii di góor jigéen lu mu xamle rekk mooy donte jot na ay menaces yu jukkee ko ci organisation des nations unies ay ONG Amnesty International ak ñenn ci ay nit yuy dox ci ak yelleef doomu aadama moom Yoweri Museveni lu mu xamle rekk mooy ci dëkkam bii di Uganda mbirum góor jigéen léegi dañ kaa criminaliser te suñu jàppee ñooñee ñuy jëppee góor jigéen dinañ leen tëcc ci kaso seen ëpp giiru dund loolee moo ko xamle ci communiqué bu page Twitteram officiel waaye kenn ci député ougandais yi Asuman Basalirwa xamle rekk ni que Ouganda dootul amati ndimbal ci loxo occidentaux yi te it mën nañoo teg seenub réew ay daan yu metti mu yokk ci rekk ni que état bu Ouganda dafa waroon bàyyi ba ñu am ay partenaires de développement ci réewum naar yi ba pare ñu voté loi boobee di anti homosexualité. ñaar fukki at moo ngi ko def sa boppu réew bu Turquie Recep Tayyip Erdogan jëlati na raw gàddu deuxième tour bu amoon diggante moom ak Kemal Kılıçdaroğlu démb sa Turquie moom Erdogan 52,1% la am ci suffrage bi te kii di opposant bi di Kemal Kılıçdaroğlu am 47,9%. ñu bari jàpp lu waral daanu opposant bi ci deuxième tour bi bokk na ci ñàkkum stratégie te ñetti fan génn ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi te it tamit kàddum yu mujj ci campagne bi dafa tëkk woon ñi nga xamante ne ñoo di émigré yi waaye kii di Tayyip Erdogan moom yokk gu mu yokk salaire ak facture à gaz gratuit yi bokk na ci lu ko may ndam ci ñaareelu tour. ñu wax ci xibaaru tàggat yaram doore ko ak jongante ba amoon ca stade Albouri Ndiaye ñeel wàllum demi-finale coupe de la liggante Njàmbur bu Louga ak stade de Mbour boobu lay jongante nag ci ay jàppante yu metti la mujjee tax arbitre ba sax daal di koy dakkal ginnaaw bi ñu fa tàmbalee rek nemmee ko ay sànnantey xeer ca boobule bile stade ba sax ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi daal di rek dugg si ngir rek indiwaat li nga xamante ni moo di jàmm ji ci ndorteel bi nag ki nga xamante ni moo di AS Njàmbur bu Louga moo daal di mëne woon rek benn bal ci dara waaye bi nga xamante ni stade de Mbour dugal na ñaari bi ci la yooyu lay jàppante door rek ca boobule stade de Mbour nag ñoo ëpp ay yàqu-yàqu ca yooyu lay jàppante ndaxte seen bis bi daal di nañ ko yàq ba mu ne yaxeet loolu la tax ñi jiite boobule club rek daal di rek ñaawlu li ni mel ñoom sax ñu ngi xam ne rek ne loolu da leen di fàttali li nga xamante ni daloon na leen fii ci Ndakaaru ci fan ak juróom ci weeru mu sulet atum 2017 ba ñuy amal final coupe de la ligue seen diggante ak US Ouakam ba lu toll ci juróom-ñetti nit daal di si ñàkk seen bakkan lu ci ëpp nag fare ca waa stade de Mbour ba tax ñoom ñuy ñaawlu li ni mel bi yoon nag seen digg ak Njàmbur ñu mën a wax rek kenn jëlewu si ay gaañu-gaañu li ñu si mën a nemmeeku rek mooy ay sàcc ya nga xamante ni am na fa jëm ci téléphone yenn joueurs yi ak seen ay équipement sportif ginnaaw bi ñu rek daal di songo seen bis ba daal di koy caxat-caxatee. xibaaru tàggat yaram ba léegi waaye bi la yoon nag ca biti réew ki fi nekkoon entraîneur bu Tottenham naka noonu bu Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino moom nag mujjee na rek ca banc bu Chelsea ginnaaw ab annonce bu ñu club bi la amal niki tey ci altine yi ginnaaw ab saison bu metti doomu Argentine bi nag daal di xaatim ab contrat rek bu toll ci ñaari at ak benn at ba nga xamante ni dañ ko si yokk rek jëm ci wàllum option moom mi leen nag ñëwaat ci Premier League ñeenti at ginnaaw bi nga xamante ne nag waa équipe bu Tottenham dañ leen ko dàq ca boobu les compétitions anglaises